bokk na ci tamit di saraxe ak a def xidma yi nga xam ne ba siiw na ci murit yi ak ci daayira yeeg yooyu rawatina xidma nag dara ëpp ko yoolu moom joxe ci yoonu yàlla ndax sëriñ bi nee na ëllëg yawmal qiyaam bu ñu ñëwee day am ku woote ci kaw ne ana ñu doon liggéeyal jullit yi nañu ñëw daw dugg àjjana moo tax mu ñaan ci matlabu shifaa yi wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma kon yooyu yëpp ci dundal waxtu la bokk na ci tamit di jàng xasida comme ni ñu koy yëkkatee ndax jàng xasida kat xasida mooy suñu xaas comme ni ko suñu Muntaxa di waxe sëñ bi lim ñu fàggul ci xasida yi lañ ko defal donte nag ak murit ñi sëñ bi xewoon sëñ bi xawoon na xasida yi waaye teewut mboolem lawraat yi fi nekkoon daf koo dajale woon di ko went wirdu Xaadir wirdu taaji Tijaan wirdu Chazeli ak wirdu Maxuus bii nii lépp mu boole ko alquran boole ko xasida yi ak naafila jëf bu baax moom sëriñ bi ci loolu la ñuy jaare ñëw ci sëriñ bi naka la dundale woon waxtu mooy suñu tomb bu muy ci leen tëjee waxtaan bi sëriñ bi nag ak dundam ni ko sëñ Muntaxa di faral di waxee bañ ko gisee ba niñ ko noppee gis ci boromam rek la nekkoon ak li muy wax naan ñëw kenn ci boromam malaaka yabu ko ab yonent yabu ko mooy sëriñ bi ba mu ganee àdduna ba bi mu fi bàyyi ko amut senn saa su mu dugal ci ay caaxaan comme ñun niñ ko defe lépp ci jaamu yàlla la ko jeexal ba dafa mujjoon ñu naan kii wérut bokk na ci sëñ Basiiru li mu nett li nee na sëriñ bi muy nekk tout tànk da nga ko daan gis rek mu toog ci ab ruq wàcce bopp bi sëgg ci suuf booba xam naa mu ngay tudd yàlla wala muy xalaat ci suñu borom màggam te booba xale bu ndaw la nee na demagut wala boobu tout tànk la demagut ci daara ji di jàng nee na bokk na ci li gënoon a yéeme ci moom daawut wóoroog kilifaam lu ko kilifaam digal rek ca loolu lay nekk ma ne ndaw yi léegi ñi war nañoo roy kon ci sëriñ bi bu dee mooy suñu sëriñ bokk na ci tamit soxna Jaara da leen daan yar ci waxtaan ak ñoom di leen xamal melooy gaañu baax ñi benn bés mu toog di waxtaan ak ñoom ne leen bokk na ci jikkooy gaañu baax ñi di taxawee guddi di jaamu yàlla bi mu ko waxee nee na sëriñ bi ca la tàmbalee saa bu guddi jotee mu dem ca penk ma taxaw di taxawee guddi te booba demagut dara loolu lépp nekk ci sëriñ bi bokk na ci tamit moom sëriñ bi daawut jaar fu ñuy defe ay ñaawteef wala fu ñuy tëggee wala fu ñuy defe ay xumbaay yi boo ko fa yóbbuwoon day baji ba nga tourné du yegg ba ñu mujj xam ci moom mujj gi tamit bu guddi jotee du nangoo tëdd ci lal bi nga xam ne moom la waajuram mu jigéen di tëdd ginnaaw bi mu feree am soow lu dut nii bu guddi jotee day dem fa ñu jullee mu taxaw ko ba ñu naan kii wéru ba ñu naan kii am na lu ne ci moom waaye booba li sëñ Basiiru wax rek nee na la ñu woye yonent bi ci buddu ca hamziya boog ca bu sayri ne alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nujabaa ñu baax ñi noonu la ñuy mel dañuy miin jaamu yàlla ak wéetal yàlla ci bu ñu nekk ndaw moo tax gaaf la lool buñ gisee ndaw luy jaamu yàlla wala ndaw luy jub-jub lu ñu naan daa gokk wala dafa nangam dafa lii kii daa màggat nang de sëñ bi moom ba mu juddoo la màggat moom sëñ Tuubaa ku bëgg lu baax itam foofu ngay jaar mooy rek nekk ci yàlla wéetal ko nee na kañ la ñu xam ne sëñ bi am na am xel du dof mooy bañ ko dugalee daara mu dàq jàng ñëpp dàq mokkal ñëpp ci lañ xamal ne kii dafa wér kon kookoy sëriñ bi kooku lañu am kon ñun war ñoo sànq daray wax ba mu ganee àdduna ndax da bi mu ganee àdduna la jaayanteeg yàlla loolu la soxna Jaara wax nett li ko te néeg ba ca Dakar kon moom sëriñ bi foofu la jaaroon bi mu demee ba xammee tamit amut wenn waxtu wu ma masa sànq moom sëriñ bi ci gàttal rek bi muy dem ci géej gi bi ko tubaab bi woowee mu toog war a xëyee Mbàkke Baari dem woyu ji Ndar ci jàkka ji la génne te la jote ndigalul suñu borom julli fajar ba noppi mu ne duggaat ci biir kër gi araam na dañ koy jox bagage yi ci lay foofu lay jaar mu dal tàggoog Cheikh Mouhamadou Fadel ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Maam Thierno war ci fasal moom laata muy dem tamit yonent bi digal na ko mu bind ak xasida te la ko bindee nga xam ne rek loolu lépp liñ ci jànge mooy du neenal wenn waxtu dal di soobu yoon wi ba ni mu ñibbisee booy jàng Jazaawu Sakoor bi mu bind fu mu toll rek danaan
bërëb sàngam ba ma fa yendoo wala ba ma fa fanaane jàng alxuraan laa fa fanaane wala laa fa yendoo ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak naafila waaw waaw nga xam ne bi mu tolloog jeewal rek dajeeg tubaab bi neenal fa wenn waxtu bayit woowu ne ci burdu moom la doon zikkar di ko wayantoo ngir wéttale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xam ne mu ngi ànd ak moom ka annahu wa fardun min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi xashami bokk na ca tamit aaya boobu nga xam ne moom suñu borom di wax ne inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin di ko zikkar ngir rek dundal waxtoom naka noonu bi mu tolloo Louga nee na noonu laa dundalee waxtu wi di jàng alquran ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kokki ba bi mu demee Ndar ñu dugal ko fu ñu tuddee néeg wala kër Ahmad Khuraysin néeg bañ ko dalaloon yaakaar naa ñun dem nañ ba teg fa suñu tànk bi ñu demee Ndar ñu ñu àndaloon xam fa suñu seex ci nga woon am déet bu ñu jàng fii kon nga xam ne foofa naafila la fa nekkoon ak di bind nga xam ne ci yoonu ci la binde asiru ak asmaa ahli badri li ñu bëgg a jàngat foofu rek mooy sëriñ bi wenn waxtu doonte ci nattu la nekk waaye amut wenn waxtu woo xam ne dina ko bàyyi ngir tar-tar wala ngir tiis ba sëriñ bi biñ ko yóbboo Ndakaaru nee na koor laa fa yeggee guddeeg àjjuma bi ma ñëwee xam nga kooru gàtt nga la ndax weeru gàmm bi mu ñëwee fa mu toog tubaab bi daal di koy woo mu ñëw bi mu ñëwee mu foog ne ko jox mu dog noppalu noonu la ko wax ci jaaw sa bopp nga xam ne nee na bëggoon naa noppalu moom sëriñ bi waaye bi mu ñëwee mu ubbi néeg bu xat nga xam ne ay rabu lañ ko waajal ak i gobar yu daggaate sëriñ bi mu duggee néeg bi nee na damaa teg sama tànku ndeyjoor moom ndax moom lay njëkk a dugal bi mu ko tegee rabu gi dafa saal ba génn ci kaw mu tegaat beneen tànk bi rabu gi demee noonu bu sugee rabu yi jaar ci kaw bopp bi fi mu wéeru ay rabu la fi mu jàkkaarloo ay rabu la ñu tëj wul ñu tëj ci ko ci biir nee na foofa dundoon naa ko ndax dama fanaane naafila ñaari rakk njàng fa Baqara mooy saar yu gën a gudd alxuraan ak Ali Imran ne noonu la dundale guddi àjjuma ga ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ci néeg boobu tàmbalee na fa jaamu yàlla goo xam ne bés boobu la ko tàmbali noonu la wéyal ci géej gi jàng alxuraan wàcc ci kaamil yi du jeex ñu tagg yonent bi moom la nekk dakkut dakkal ko ba mu ñib si moo tax sëñ Moussa Ka mi nga xam ne moo ko taarixal bi mu koy way ci dèjà sakour di taarixal loolu ci la wax ne fii laylatul jumaat ci lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm noonu ya naa ko lambal mu lamb daj ay gobar ak ay rabbu ñu tëj ko foofa dem mu des faak rabbu mu dal di jiblu xibla dal di kabar nee na keroog man de su jot ngir tartar nee na keroog man de su jot ngir tartar ñu jégal ñu lu bu baax a baax jàng na fa saaru Baqara ak Imran jibrilu tijji néeg ba lil Qur'an kon jàng alquran am na solo te la jibril tijjee néeg ba mu ne am na fa ñaari guddi lekkul naanul lu dul ci leer yàlla kooka neenul nee na keroog gis na fa suñ maam jaara mu di ko ñaax di ko dolli daara nee na keroog gis na rasulullahi mu doy ko lool dee su ko xam billahi kon sëriñ bi noonu la nekk woon ci géej moo tax ci xasida ak boroomam
mu ne ca géej ga la dàqe seytaane ci gaayam bu ñuy maaj muy taxaw farataay boroomam saxal foofee jihaari bakkan ci ay xat di boole te gag julleek wéetal boroomam sëriñ bi ci loolu la nekkoon moo tax bi mu koy woyaat ci xarnu bi nee na sëriñ bi masa neenal waxtu téere ya lay wéttale ko durus galay moyande ko pexe ya noonu ya daa jagoo bëte na noone xarnu bi taalif la daa jëfandikoo mahfuuz la daa gaggandikoo hikam la daa sukkandikoo moo ndan na loon waa xarnu bi tawxid la daa xamali jaam xikaaya lay xëy nag subaam riwaaya lay gonte nakaam du jëw du jàng xarnu bi mais sëriñ bi ci loolu la nekkoon mooy jàngale tawxid ak di nettali melo gaa ñu baax ñi ni ko soxna Jaara doon nettalee waaye tamit di def ay tombam loolu lay wax naan xikaaya lay xëye subaam riwaaya lay gonte nakaam du jëw tant jëw du jàng xarnu bi moo tax am na koo xam ne da doon bind ci suuf di bindantu bi mu ko gisee ne ko nit du sànq waxtoom booy bindati ci suuf te mënoo ñàkk bind del bind alkadibu xaram wal xiibatu xaram wal namimatu kasalik del bind ne fen dafa xaram jëw dafa xaram rambaaj naka noonu am na ko mas a ñëw ne ko yow sëriñ bi ne ko asalaamaaleykum mu ne ko aleykum salaam mu ne ko mbaa jàmm sëriñ bi ne ko luy jàmm mu ne miik mu ne ko jàmm de mooy jaamu yàlla fu jàmm nekk te jaamu yàlla nekk fa tamit du fa yàgg dafay jóge du fa yenn tamit du fa fanaan kon sëriñ bi noonu la meloon moo tax ku mel ni Cheikh Mouhamadul Bachir mi mu yar ak sëñ Abdou Lahad ak doomam yépp rek leeram yi sëñ Abdou Lahad nee na bi fi sëriñ bi bàyyeekoo la ñu xàmmee guddeeg bëccëg dañu daan liggéey guddi di liggéey bëccëg amul taxaw waaw nelaw da nga daan sonn rek nelaw fi nga toog waaye amut guddi jot na wala bëccëg jot na waaw moo tax sëñ Basiru mi nga xam ne xëy na ñi ci des ku ci nekk dalaa jox ku la yar waaye sëñ Basiru moom moo ko yaral boppam moo ko dalal boppam jàng taxoog moom ba def ci moom li mu bëgg a def moo tax bi ko sëñ Musaa Ka di way ci téere boobu nga xam ne mooy xarnu bi lu ñu wayee sëriñ bi rek noonu la ko wayee durus ci téere yi alxuraan mbaa muy julee ka jàngi ñaan yooyu la baaxoo te ku ñaan mu may la lëf ci xarnu bi moo tax ka ko doon martial wax ne durus kitaabullahi lay fanaane waxtaani sangu Mbàkke lay waxtaane mooy waxtaani sëriñ Tuubaa ma jooy la weeru koor sëriñ Basiiru moo ku la deeti gunge ak di teero di jàng luy xasaayidam tey déglu mooy fulkul mashhur bi nga xam ne daj na fépp Sénégal tey jii te sëñ Muntaxa yeesal ko di ko ànd ak Hizbut Tarqiyyah ci jumaa ji weeru koor wu ne bés bu ne di tey déglu jàng ya tey ñaaxaate moo selanglu ma jooyle alxuraan sëriñ Basiiru moo ku la deeti jàng yaa ko waaru ay yoon ci genn guddi yi màggal sa mépp mbir soo ko gëmul yow laa jal ma jooyle taalifi sëriñ Tuubaa naa doom jako donn baatinan wa baana comme sëriñ bi ci loolu la nekkoon moom la yaroon ay njabootam moom la yaroon ay dongom mu tax Cheikh Ibra bi ko sëñ Musaa Ka di way moom itam lan la wax yéen doo liggéey fanaane root mooy melow Baay Faal sëñ bi Cheikh Ibra ci loolu la nekkoon kon daal loolu mooy tënk waxtu boobu dundal waxtu ci sëriñ bi noonu la ko jàngalee woon wax na la yi ñuy dundale waxtu waaye jëf na ko ci ab dundal nga gis ko te la mu tënk rek ci masaalik wax ne dundal waxtu luy njëriñam boo ko defee suñu borom da lay sàmm aar la nee na dundalal ñaari xaaji bés bi suñu borom aar la ci seen biir kon boo dundal waxtu tamit da ngay dem ba sa lépp jaamu yàlla lay doon moo tax sëriñ bi ne sama nelaw sax jaamu yàlla la naw mi ibadatu rabbil la sharika lahu qalbi yudabbiru ayatu rasul hikama kon foofu la ñu tënki waxtaan mi rek lii Cheikh Muntaxa waxoon ci tënk muy tënk waxtaan wi wépp mooy nee na yonent yàlla Muhammad bi ñu laajee Sayyidatuna Aysa lu doonoon ay jikkoo
dane kaana xuluquhul quran alquran moo doonoon jikkoom mu ne waaye sëriñ bi moom yonent bay jikkoom kon ñun nañu fexe ba sëriñ bi di suñ jikkoom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Saliou bu defee rek bala ngay jóg dafay mel ni dañuy dégg ñaar rek naan uma jot laaj ndax nit dina am jot wala déet wala boog jot gi day am feneen fu mu ko def suñu ko war a def loolu daal ndax naa mën a jaaxal léeg-léeg ne uma jot wala ba ma am jot ndax nit moom dina am jot wala déet. waaw jot de moom ku bëgg dara du ko am ndax sëriñ bi ka ñëwoon ci moom ne ko dama am yitte joo xam ne ginnaaw yàlla ak yonent bi bu yàlla jàllee yonent bi jàll sëriñ bi ne ñokket taxaw ne ko bu yàlla jàllee yonent bi jàll kon man Ahmadu mii de dama fekk waaw mu ne ko bismillah waxal li nga bëgg a wax mu ne ko dama am soxla soo xam ne mu ne sëriñ bi ne ko soxla de ñaar laa ci xam soxlaas àllaaxira ak soxlaas àddina soxlaas àllaaxira su jaamu yàlla man ta faj man sëriñ Tuubaa xaw ma ko soxlaas àdduna su liggéey mën ta faj man Ahmadu xaw ma ko mu jeex takk amatul leneen lu ca des mu dem yoon waaw kon ak jot nit war ko am ku jëm fenn doo am jot ëllëg dafa yàgg te fii dafa gàtt waaw moo tax sëriñ bi li mu am lépp axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan jëm suba rek waaw moo ko mas a ñor waaw kon ni sëñ Basiiru tënkee ak dundam rek naafila jóge ca naafila ga dem di jàng alquran bu alquran bi jeexee muy julli ci yonent bi wala mu koy tagg di déeyaale ak boromam bésam noonu la doon wëlbatikoo bu xëyee di jàngale gont di def ay tomb waaw kon ku jëm fenn doo am jot waaw waaye nag yàlla nañu yàlla rek xañ jot waaw waaye ñàkkub jot ci àdduna si ci ay caaxaan waaw jar naa moytu de waaw ndax sëriñ bi dane woon sama ñetti fas yi ku leen war fu moo nekk di nga ma fa fekk muy iman gëm yàlla ak islam wommatu muy ponk islam yi xam nañ ko ak ihsaan di ko rafetal yooyu nag ku ci nekk doo amul jot foo mën nag ku ci nekkut. jërëjëf sëñ Saliou day mel ni waxtu way ngi tënk waaye nag waxtaani moom mu gudd ak mu gàtt tegtale ne daal tegtale bu baax waaw kon dégg ngeen ci mu ne nañu ñëpp jóg jox ko addiya ndax wallaay wax ku ne leen dañ ne lu jóge ci xol ci xol la jëmaat waaye sëñ Saliou su waxtaanee des nag mën a dégg ndax fekkee ni kii waxtaan moo ci ko ak yéen ci ko su boobaa dégg ko moom du jafe kon jàpp naa ne li mu doon waxtaane kenn ku ne war na ci mën a jëriñu te it kenn ku ne war na ko mën a roy ndax doon lu muy wax loo xam dafay wax sànni waaye daf koy wax waaye moom moo koy jiitu kon loolu rek du def lu dul rek di xam ne waxtu bi mën na fag rek waaye jàpp naa ne kenn du ki doyal kon sëñ Saliou ten ñeen na la te ñaan rek yàlla yokk xam-xam bi bu dal fan wi wéral cër yi su ko defee rek xam naa ne kon dañuy taxawlu foofu rek su ko defee bàyyi oustaz Ndongo mu àggale li des ci programme jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne tooy ndax dañuy wax ne lu jóge ci xol xol rek lay mën a dugg te comme suñu seen bu ko waxee rek atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum ndax da ngeen di digle lu baax fàtte seen bopp waaye dafay mel ni kuy digle moom li muy wax day njëkk ci moom doog a jàll ñi nga xam ne ñoo koy déglu waxtu nag doon loo xam ne nii lu yéeme la
kenn ku nekk war koo bàyyi xel mel mag da doon wax boo ko masee wax ne ba gise gi dañoo fi jéglu ndax ñàkk jot mu ne xale yàlla bu mu am jot xale yàlla bu mu am jot kon loolu waajur yi ak kilifa yi war nañ ci bàyyi xel xale boo xam ne daanaka bëccëgam yëpp wala ngoonam yëpp wala guddeem yëpp taxawaalu rek la di wër lu nekk mu nekk ca kenn ku ne war na koo bàyyi xel ndax su màggee itam daanaka loolu mooy nekk ay mbiram kon waxtu nekk na loo xam ne lu seer la lu jafe la kenn ku nekk war koo paas ci jaamu yàlla ndax jaamu yàlla gi dafa yaatu nit ki saa buy fàggu loo xam ne lu lew la mu nga ca jaamu yàlla waaw bu xëyee di liggéey ngir am loo xam ne lu lew la lu suturlawoo nga xam ne liggéeyam boobee muy def fa mu koy def te la muy liggéey nekk lu dagan mi ngi ci jaamu yàlla kon waxtaan woowee passé wu ko ci neen boole ko nag ak di joxe ay waxtoom waaye jamono ji nag dañu seetlu ne li ëpp ci nit ñi boo waxee rek li ñu wax li ñu gëmloon nit ñi mooy benn bés ak ngoon wala ak suba wala ay waxtu waaye yaakaar naa ne néewaana lu dul lu yàlla digle nit ku toog ne tey damay sonal sama bopp ci bés bii ndax bëgg a am lu metti rek déedéet kon benn bés bu ñu naa neex naa muñ rek daa doon loo xam ne nii yeneen la waaye ku ci dégg jàmm rek ay minute doom doo ko muñ bàyyi ko sa tànk kon nañ bàyyi xel bu baax a baax waxtu mu nekk lu am solo ci jullit bi kenn ku nekk war a paase sa dund yëpp lépp di jaamu yàlla ba ci say nelaw sax ndax fi nga demee joxe say farata liggéey sa liggéey war a dal ngir ëllëg yéen am ci yéen ay jaamu yàlla ngir ëllëg nga jóg liggéey jiwaat fàggu jiwaat ci lu leew kon sa nelaw yooyu yëpp ak jaamu yàlla kon Sëñ Saaliw yàlla na nu la yàlla fayal yokk xam-xam bi yokk wér bi ñu am mbégte bu baax a baax ndax waxtaan wi wax dëgg macha allah ku fi toog ku nekk rek jëriñu ko